ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم سنة إلهي بالمرجعات وبالرحمات لنا العلماء والأولياء لا يزال خلق الأولياء خصلتي فاخر خصلتي فاخر خصلتي فاخر فاخر قصيد الكرام فاخر قصيد الكرام فاخر قصيد الكرام والزهور أبدا الخير المرام هديتي مخلق الملك كان مناسب وقسام الملك ما ترد النسار له لا إله booy lim magi Cheikh Rafal boole ko ci ndax ndara jiitu ndar booba daara amagul moom ndax sëñ Touba mi ngi wàcc Cheikh Ibra fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm la ko wàcc ci Daaru Salaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm la ko wàcc fii ci Daaru Salaam boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Camara ndax dama koy def dawal te kenn dawal fàtte Cheikh Ibra Fall ñëw quartier bi ñuy wax Sindooni ci ndar muy ville bi fa la njëkk a dëkk ak maam As Camara maam As am fa ab diir na ko génnal Cheikh Ibra am fa ab diir maam As na ko génnal ndar ñu séq dex gi nag maa yow xajuñu biir ndar Cheikh Ibra dem get ndar mooy këram googu ci école Sékou Touré fa la njëkk am kër gu moomal boppam get ndar Cheikh Ibra Fall dëkk fa la jële soxnaam su mag muy soxna Fat Fall wadd mu jur ay doomam muy sëñ Fallu Fall ak sëñ Blay Fall ndar ñoom soxna Roqee Fall Cheikh Ibra dëkk get ndar fa la nekk ba sëñ Touba fekk si ko fa 1895 sëñ Touba ñëw ndar nekk ndar ba génnaat fa muy ñëw ndakaaru gii Cheikh Ibra Fall des ndar ba tubaab yi génne ko ndar sancal ko jaara ba jaara googee bopp jaara siiw na ci ne Baye Cheikh Ndaw mi foofa la gënee jamono Cheikh Ibra tudde ko boppam yaral ko boppam bi mu nekkee ndànd baayam nekk fa mu nekkoon ak moom ndànd bi Cheikh Ibra ñëwee Thiès baayam ñëw ànd ak Cheikh Ibra ñu bokk fa ne ba 1916 1912 sëñ Touba jógee ci tukki bi nag tukki bi mat nag 1912 nag la tukki bi mat ndax 1902 Gabon la jógee wàcc fii ci Ndakaaru mooy 11 novembre sañculoo maam Cerno Daaru Marnaan ñi di ko yeesal ñu kalaame ko tubaab bi loolu histoire la du fi xaj mu jóge fa dem gànnaar 1903 1907 ñu jële ko fa indi ko Ceyeen Jolof 1912 mu ñëw Njaaréem mooy 1912 résidence surveillée mu ñëw Njaaréem la sëñ Touba mujj moom ñëwaat na fi Ndakaaru nag waaye ak ngan la fii ci kër Sang Thiam fii ci biir Dakar bi loolu 1924 la sëñ Modou Xëyri Jaxate ko nettali waaye nag 1912 nag ci la tukki bi mat nag moom daal di mat sëñ Touba toog 12 13 14 15 16 mu woolu maam Cheikh Ibrahima Fall mu bàyyi ko Thiès keroog bi Cheikh Ibrahima jóge Thiès wax nañ ne ba mu déggee ndigalal sëñ Touba ngir mu ñëw Njaaréem ba mu ne bërit Cheikh Rafal del gëstuwaatu kër ga ba ni mu egsee Njaaréem bi mu ñëwee Njaaréem dar ci kër maam Cheikh Anta gi jàkkaru kër yéene Malel listixaarloo maam Saliou Fall Mirina muy Makkat muy Madinatu Munawara muy fii sëñ am di Xadi ñoom dëkk ak sëñ Modou Ablaye ci jàkka ja listixaarloo maam Saliou Fall kër Cheikh maam Cheikh Atoumane Diop listixaar Mirina maam Saliou Fall listixaar kër Cheikh mooy fi Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey fi sëñ am ni Modou Mbenn ñoom dëkk ñun ñii fa lañ dëkk foofu mooy kër Cheikh ñu tudde ko Makka Loy Mirina muy fii sëñ am di Xadi ñoom dëkk ak sëñ Modou Ablaye ñoom ke sëñ Mortala Fall ga moo doonoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall ke sëñ Mortala ga Cheikh Ibra tudde ko Madinatul Munawara
ñu di koy wax Mirina Cheikh Ibra dëkk Mirina 1916 nag laa la wax ci la ñëw njaareem dem dal Mirina 1918 feebar bi ñuy wax peste am nañu ko xam feebar ba dikk ca suuf soosee ñu wax ko ku tedd ki mën a nañ ko tuxal na wut fu mu seet na seet feneen tuxu fa Cheikh Ibra jóge Mirina googee ndax moom dana woon du daw dee waaye ndigalal sëñ Touba moo ko tax a tuxoo foofu ñëw Màkka looy lay muy kër Cheikh fa la nekk nag ba la 3 juin 1930 mu tombeek ñetti fan itam xarit su ma juumul ci guddik altine Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey ñu xëy denc ko ci ñeenti fan itam xarit yi muy bisub talaata ca Touba loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu Baye Ibra Fall Maajoor moo wax ne bisub talaata ba Cheikh Ibra Fall mujjee fa ñoom ca ngasum raay ba ñuy gas ba tolloog dëkk bu ñuy wax dala nee na Cheikh Ibra mi ngi ñëw ànd ak sëñ Modou Mbenda muy dawal oto ba mun a wax si wagen bu verte la keroog ànd ak Baye Cheikh Tall Galo mu ndaw la laa wax Cheikh Tall mu ndaw ànd ak ku ñuy wax yuusu ànd ak sëñ Mët Loo doomi sëñ Mambay Loo la ànd ak sëñ Njaay Roxeya jarbaatama wala bokk mbokkam la daal ñoo bokk dëkk njare nee na ñii la àndal keroog mi ngi sol ay dalli wogganti Baye Ibra Fall Maajoor nee maa ngi gis Cheikh Ibra mu sol nee na kaala may luus la kaala woo nee na sol mbaxana tegale ñaari mbaxana nee na wërale ko ci kaala gi mi ciy wàcc nii nee na biñ ñëwee ba jub sunu fekk ñuy gas raay bi ba nga xam ne sax wax nañ ne monté nañ raay bi bay tolloog dala ndax raay bi par étape la woon dañuy gas dem wëlbatikuwaat ñëw teg raay bi wëlbatikuwaat ñëw buure wëlbatikuwaat ñëw suul par équipe la nee na biñ tollee foofu nag lañ seen Cheikh Ibra muy ñëw bisub talaata takkusaan nee na biñ ko séenee mag ñëpp nee nañ Cheikh Ibra Fall day ñëw waaye bu ñëwee bu kenn joxe loxo nañ ko xool rek doy na nee bi mu ñëwee ba jub si leen mu ne seen liggéey bii mbaa fooywu leen ko ñu ne ko déedéet Fall mu naa doom seen pënd baa ngi may seen aras doom seen pënd baa ngi ni may seen aras daana ku ne war naa def ni yéen ku ko mënta def nii ngeen koy defee na gas am leen ci kër ndax pëndam jug jaxasoo seen pënd bi doom seen pënd fa ñu fanaane sori na de nee na daal di laaj peel bi mu laajee peel ñu sànni ko peel Cheikh Ibra tibb bi juróom-ñaari peel suul taxaw daal di téen na gars yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw mën a manit doom gis naa leen daan na waaw fu Tuubaa féete ñu dem ba koy joxeñ mu daan na bàyyi leen ko xam naa ko daan na maa ngi bëgg a mat góor de bisub talaata la ba talaata ji desa la làqu ñu ngi jël kaddu ci ndigalu Alaaji Masall man de jëwriñ laa waaye nag man mii mooy sama jëwriñ ndax kat yoonu murit toppante rek la kon tey jii su ma ñëwee maa ngi moom ñu teew fii mun ma waxal ci ndigal loolu laa ci sukkandikoo jël kaddu gi di nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital sëñ Assane ñu ngi santaat bu baax a baax ci ñëw gii nga ñëw fii ñu ne liggéey bii nga fiy liggéey benub cër la rawati man mii nga dema sa kër laay dal maag samay gan ay at liggéey ba daaw jéeg nga ñëw ne waa man la sëñ bi de doolu ñu ñaan ndax fii ma nekk dañuy doog a pare waaye wet gi ci des pareegul ngeen ma bu soobee yàlla bu déwénee su ma ñëwee léppay pare daaw nga ñëw man la ndaw kon de sant nañu ndax li ci kaw de pare nañu ba sanc nañ ko kon loolu cër bu mag la ndax man de fee ma dëkk ku nekk ci koñ bi nattable woon ni kër Serigne Touba la ndax man de xam nañ ma ji ni man sama lépp Serigne Saliou ndax bu ñu bindoon ab lettre yónnee ko fii ni Mor Thiam moom Serigne Saliou am na fi ay Mor Thiam waaye lettre ba de xam naa ni sama kër lañ koy indi barab mu ne ki may sedde du kii waaye bañ ko tegtale ba mu ñëw sama buntu kër ñu ne ma am na ko lay laaj génnal ba ma génnee mu ne waaw Mor Thiam moom Serigne Saliou mii de laay seet man ko Mbàkke ndok bi nga ko waxee loolu de sant naa ci bu wér a wér
mënuma yéegal ci oto bi Abdoulaye Jaxate dafa am tudd ma bëgg faa dem ndax maa war a tudd liir bi xaw ma kër Sëñ Abdoulaye Jaxate te ñemewu maa wax sëriñ bi ni ko xaw ma kër gi man ko Mbàkke nañ dem samam xel dem ci Saliou Xuma ma ne chauffeur bi jaaral nii ñu dem ba yegg kër Saliou Xuma ñun ma xëy na dem Touba may ndax soxna Muslim mi ngi fi ñun ma waaw ma woolu ko mu wàcc man ko sëñ Cheikh Sayka laa àndal mu di ma wax naa ko yóbbu kër sëñ Abdoulaye Jaxate ca xaw ma kër ga ma bëgg nga tegtal ma ko soxna si tegtal ma ko ma ni chauffeur bi nañ dem ba ñu jubee koñ bi laa seen Abdoulaye Jaxate ma ne ko Mbàkke sëñ Abdoulaye kat mel ne ni moo luy séntu moo nekk ne yàlla dimbali ma ba ma yóbbu sëriñ bi kër sëñ Abdoulaye Jaxate keroog moo tudd doom ji tudde ko bopp waaye loolu dama ci sant sëriñ Touba xam ni loolu sëriñ bi rekk la ko mën a dimbalee nga dem ba ñu tudd sëriñ bi di la ko taxale waaye kat fii ndaw maa ngi lay xamal ni fii ñu ne muy zone industrielle Sonepi Alaaji Masall mii moom lañ fi nekkal ñu nenn jël ko def ko sunu président mu jiite mbooloo mi waaye fii de lii fi xew di bisu di tant boo xam ni moom de taalibe murit la boo xam ni liggéey boo xam du ko booleeg wax du ci def ngistal te it nii mu def rek lay def bu nu àndee mu def lépp ba noppi jiital ñu jox ñu kàddu jiital ñu nekk ca gannaaw te lépp moom koy def kon man de mën naa seere ak taalibeem mën naa seere bëgg Serigne Touba am waaye nag xam naa ni Serigne Touba ku mu liggéeyloo dalaa nar a fay du liggéeyloo mukk kum nar a fay te moom liggéeyam Touba ak jëfam Touba nga xam ni ci ndigalu Serigne bi bari na lool waaye ci gàttal démb rek la may netteel ni ma sëñ si di maxtaade àllarba siyaare naa ko siyaar bu neexa neex ca na ma ko nettalee Pastef rek mooy tax nga mën a am siyaar bu mel noonu waaye Sëriñ Tuubaa de kuy jëf ci taalibe yi di ko liggéeyal mun ngaa rafet njort tax du liggéey loo mukk kum nat rafay te Alaaji Maas Sall man de wax ci yow day jafe ndax su ma waxee ñu ni xaritu Maas la day xaritam su ma seeree xañ na seere sa dañ naan da koy defee yéene wala nanga waaye sa jëf fii ci zone bi sunu borom de am na fay ndax kuy jëf te lu muy digaal léegi yow boo ko waxul moom du ko wax kooku de mën ngaa seere nii yàlla rek a tax muy jëf Sëriñ Tuubaa rek a tax muy jëf kenn nag lebalu ko dara lu ko waaye defal da nga koo fay rek kon loolu laa doon wax ci turam di ko wax ci turu waa zone bi yépp waaye cant gi de bu ñëwatee dina gën a yaatu de ndax barki démb xale yi dañoo alxames lañ ma ñëw indil ma carte yi ba sedde àjjuma ñi ma ko jot a jox sax am na ñoo xam dañ ñi ma dangaa yéex a ñëw waaye nañ bàyyi ba déwén waaye bu déwénee dina gën a yaatu de incha allah kon nag ñu ngi santaat bu baax may jël cant gi di ci jiital cantu Alaaji Maas Sall mii ak képp ku nekk ci zone bi di jëlaat sunu taalibe ak lépp xamal la ne ñun de lépp lu ñuy woote fii ngir Serigne Touba ak Cheikh Ibra kenn du ñu ci jiitu sama kër nag ndaw sab dala soo ñëwee ñu génn néeg yaat lépp jox la sant nañu bu baax a baax a baax a baax. waaw sëñ bi nee na bis bi moom seen bis a yéen a ko moom.
ci ndeysaan ma leen mbaa xaaju ko ci digg bi indil ma leen li ndax sàll la sant nga sàll sa leen cere ju bari aw nag la rey togg kay cere indi ko ca bis bu njëkk ba bisu ñetteel ba ku baax la sëriñ bi rek la gëm soxnaam itam ku baax la moom am na cër ci yoon wi ndax waajuram moo jaxasoon ak Sëñ Abdu Lahat lool ba foo tuddee Sëñ Abdu Lahat tudd waajuram muy soxnaam moom mii tey jii dañoo doon maye doomam moo tax ne ab saalam da ko daan able waaye tey jii dañ doon maye doomam may ñaan ci bokki taalibe yi gannaaw bis bi dafa dajeeg bis bi sëy bu mas a takk ca aras rek barke bu ca ne rek na na ci sëy bii waaw yaakaar naa bu ko dongay ñaanee rek dana am soxna moom am na sens ndax bis bi dajee la tax xam nga tey gaaw la gaaw moom day gaaw looy ñaan looy day gaaw tey gaaw la gaaw moom day gaaw waaw kon na ñëpp rafet njort xam ne lu fay bëgg rek suñ toit ak Cheikh da ko defal insha allah waaw amin amin ok fala asa sarmadan waso suliyama abadan ya khaliqal basriya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sëriñ Assane ñoo ngi lay nuyu ca di la siyaar bu baax di la ndokkale ci bis bi tey nuyu mbokki taalibe bi fi teew yëpp moom li ñuy wax rek sëñ Cheikh Ndaw moom fekke woon ko waaye turam ku nu yàgg a neex la maa ci ngay xam ne mag yi Cheikh Ibrahima rek ko am waaw ca loolu dañ ci bëgg de xam lu bare bari moo taxit bi ñu ko waxee danoo daal di bàyyi leen jàpp lépp daal di ñëw moom daal ñu ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem ca lii ngeen ko fi defal saa borom dolli leen ciy xéewal ca yàggal leen fi lool ca wéral leen bu baax a baax ca barke bépp saa borom wàcc ko ci seen kaw cay doole soññ mbokk tali bi baax ca di leen siyaar bu baax rek ca di leen sant bu baax tamit li ma leen doon wax yaraax rek mooy jamono ji nekk na jamono joo xam ne jamono ju doy waar la kon nag bu fekkee ne ay ndaw dañoo daje di taxawal yu mel nii moom li nga xam ne ñun ñoo ko waroon def rek moom la ñuy defal ndax jamono ji caaxaani bari na lu nekk bari na comme yàlla dimbale na leen ba sëriñ bi rek leen ñor waaw loolu tawfeex na yàlla na leen ci saa borom doole leen a dimbale ci defal leen ci tawfeex bu baax ñi ngi ñaan nag bis bi saa borom def ci tawfeex def ci xéewal def ci sutura ca lépp li ñu fi def lépp saa borom wàcc ko ci ki tax ñu di ko fi def ci darajay Cheikh Ibrahima moom lépp ñu ngi koy bàyyi seen kaw rek moom dañuy feeñal suñu yéene rek waaw dañuy feeñal suñu yéene ca di leen ñaanal ngeen yàgg kaa taxaw bu baax a baax a baax saa borom defal leen sutura bu baax ci jàppale leen baax ci darajay Cheikh Ibrahima moom daal suñu Cheikh Ndaw turam ku nu neex la waaw turam ku nu neex la te ku ñuy bàyyi xel la bu baax a baax moom Cheikh Ibrahima bari na mag waaye nag moom aw turam dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw dañ koy bàyyi xel bu baax a baax bàyyi xel googu bu ñu koy bàyyi nag yàlla na ci saa borom dolli ñu ci dimbale ci defal ñu tawfeex bu baax ci barkeem ci darajay Cheikh Ibrahima xam nañ na ko amoon sañ-sañ la xam nañ ko amoon ndimbalu Cheikh Ibrahima la ndimbal loolu nag na ko saa borom wàcc ci ñun suñu ko bu baax ci darajay Cheikh Ibrahima waaw sant na bu baax a baax waaw ñoo ngi sant cee ñaan bu baax rek ñu yàgg kaa teewee ca bu déggee ne ñëpp fekk ko saa borom dool leen xewal ci dool leen sutura bu baax jërë ngeen jëf Ndaw sant na bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulah boo déggee ñu naan ko am kudd lakk ko am rakk yaa am barke boo xasee am rakk am nga barke ndax lu xew mën nga koo wute sarki teew fa te lépp day mat te daan ub day mujj a bëre bu fekkee boo demee ci làmb ji boo daanoo am defet da ngay mujj a gemb say rakk buñ gemboo buñ daanoo boo jógee xëy na moom mooy tànne waaye nag daanu sax du am waaye lu jóg nga jiite ne man maay teew kooku loolu tam seex yi war nañ cee waxaat loolu wax naa nee naa woon danaa wax sëñ kii def xutba bi korite gi sëñ naanati Mamour sëñ Fallou Mbacke jumaa da waxoon bindoon naa benn xutba boobu dama koy jox
ndax nun mën noo jàngi xutba ndax luñ julli suñu kilifa liggéey sëñ bi lañ war la julli wut wóor ku julliwut farata doo julli sunna kon man sax loolu ci lañ tënku ba daanaka duñ julli yi léegi itam ñu leen di xamal sëñ Assane moom sëñam di sant na ko baax a baax man mi sant naa ko ay magam yépp sant nañ ko ndax diir li ma ànd ak moom man ci bi sëñ bii doo ko dem sëñ bi bëgg a dem dane ma na nga ànd ak sëñ Assane ak Cheikh Ndaw Baye Fall ngeen dem bayi ma ne ko yow koy àndal mu ne ma damay féete jeeg Cheikh Ndaw kuy féete Cheikh Ndaw soxla wu wéttal ma ne ko sëñ Assane de moo la si toflaay da nga war a ànd ak moom mu ne ma waaye damay féete jeeg Cheikh Ndaw ngeen ànd diir boobaak léegi it aw ñaqam lay dundee du nopp lu guddeeg bëccëg da ngay mujj sax yërëm ko day mujj sax da ngay defee day laxasaay bi mu ne xëndanduur ndax laxasaay goo xam ne gi day dang kon nag loolu ngeen xam ne rafetlu nañ ab taxawaayam bu baax a baax a baax ndax sëñ Tuubaa moo ne koo xam ne say bokk dañ laa tuumal liggéeyal ma ñoo tax raw la da nga dabee ba jiitu ba say bokk dootuñu la seen moom moomu ci ñooñu la bokk noppalu gud noppalu bëccëg nelawut lekkut am nay jamono ak màggal maag moom dañ daan rangalee birig tëdd ca ngir bàyyi gan ñi ñu tëdd ndax sëñ bi moo ne bisu màggal gi bu kenn tëdd ci lal bàyyi gan ñi bu kenn lekkee bàyyi gan ñi gan boo ko dàqee lekk dàq koo sañse dàq koo nelaw gan gi lu muy am diirab loolu mu nekk ci sunu côté lool ci la sax naka jekk sëñ daal nee na sant na ko may sant naa ko li ma ci bëggoon wax nag bari na loolu waaye damaa sonn loolu fi mu ne ndax bi may wàcc tuuti ma daal ndax xel wi ñu doon law ndax bëggoon a teew balaa mbooloo mee teew moo tax ndax nit fu mu teew dajale mbooloo mu toll ni ay kilifaam ñëw fa day mel ni dafa amul seen ngërëm waaye fekk na bu fekkoon ne dafa jege woon Dakar laa jege woon Touba kon da ngeen fi gis waa kër sëñ Touba ba ngeen jaaxle ndax jëna leen ko jëna waa kër sëñ Touba jëna waa kër Cheikh léegi rek bi ma jaaree ci sëñ Moussa Mbar nee na ma sëñ Bass de man wax dëgg yàlla lii buñ mënoon a yor ab hélicoptère la ñuy ànd kon xam nga ne kooku am na yéene waaye la ngay yegg foo xam ne sa kàttan duut la ko may waaye na mbooloo mi xam ne moom mi ku ko jàpp nga sëñ Cheikh Ndaw te itam ku làq ngërëm it am nga ngërëmal sëñ Cheikh Ndaw loolu moom mën naa ko waat moom waajuram bu jigéen it seer naa liggéey yoo xam ne mën naa koo nettali am na jamono ci njaareem ñi nga xam ne ñoo daan jóge ci àll bi di ñëw ci kër gi ci njaareem fas yi ñu daan yor moo ko daan wëgg te booba sax sëñ bi du ko yëg day root ci teen ba di wëgg fas yi te ñooñu bu ñu yeewee seeni fas si xëpp ngooñ mi dañuy dem ba timis duñ fa jaaraat waaye muy wëgg fas yi dajalewaat ñaar yi loolu nag ab liggéey mënu ko weesu ma leen di xamal ne moom daal làq na ngërëm te làq ngërëm rek am solo jërë ngeen jëf bismillah ñu ngi siyaare sëñ Bass mi bu baax a baax di siyaare sëñ Mortala Fall mi nga xam ne tey jii moo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall di siyaare soxna Nabou Fall moom soxna Roqee Fall ak mbooleem ñi fi teew ñëpp kàddu gi nag ndigal moom jëfe rek gaana dañ ñoo jox ndigal ndax say kilif ab donga moom bu ay kilifaam waxee ba noppi amatul lu muy waxati xanaa kon ñu jéem rek baax gi muy wax yépp ci ñoom la ne ndax gone moom gone rek la mag a koy dimbalee kon ñoom baax gi ñuy wax ci man ci ñoom ñooñu la ne ndax ñoo ma dimbale ba baax googu mën a nekk ci man ndax ñoo ma jiitu ci sëriñ bi foofu te ba ñuy ànd ak sëriñ bi booba métti woon na ndax booba ay demukaay bariwul te booba ñoom daanañ dox ay téeméeri kilomètre boole ko di yalwaani ak di fanaan ci taati ngeer man nag ak di lekk cere mbuum man nag ceebu jën laa fekke ak yàpp ak poñ sa murit kon ñoo ma jiitu sëñ bi fuuf lu ñuy seet ci sëriñ bi te bëgg koo gis nan ñëw ci ñoom man li ma yor dañ ma mosal rek ñoom ñi ñoo ma mosal maa ngi fexe nag ba mos gi may mosal mu doon waaye kat na mbooloo mi xam ne ñoom ñiyee ñoom rek la mu yàgg fi te wér yàgg fi lool te wér ndax ku mën a uufu njaboot la sëñam di du mere kenn buggul sax ku ko mere
moom sëñam di buggul ko mere moo tax buggul lu naqari kenn kooku nag ku ko am yow ma ànd ak moom yaay amam xel te góorgóorlu jox ko cër ba nga ko war a jox moom day géej la sëñam di géej la géej nag du ne kenn yem ma fenn yow yaay xool ba ne bu ma jàllee rek danaa lab nga dëpp sëñam ni nag kilifa googu noonu la mel kuy wut kilifa sëñam dee ngi noonu mat na kilifa sëkk fanweer ak juróom benn ba jàpp fanweer ak juróom ñaar musuma dégg muy sët muy soxna sunu waajur yi muy magi taalibe yi kenn ku jàmbat ci moom lenn wala nga xebet ci moom dara ku oyof la ku bëgg sëriñ bi la sëñ Cheikh Ndaw lay nooyee guddi ak bëccëg moo tax lu taq ci moom mu téye la jàpp la ñun bi sunu waajur di jógee ci ñaar fukki at dong la ñuy toll loolu tu tànk la 80 laa ànd ak moom ba 85 moom sëñ Bas mii ñu nekk Yaman dafa liggéey waaw kon lu ne ci man rek ci ñoom ñii la maa leen di sant bu baax di leen gërëm bis bi nag defuñu ko mukk ngir bëgg daraja barki Cheikh Ibra Fall dañ koo def ngir liggéeyal sëriñ bi ak yaatal lool rek lañ ci jublu ñii ñu àndal di ko def buñ demee ba xam yoon wi su boobaa damay ànd ak sëñ Bas ñu ñëw buñ dikkee toog ñaanal leen daal di dellu waaye dañuy ay gone nag ñu leen di gunge looloo waral may ñëw di ànd ak ñoom di dugg ko génn bëgg de lii rek taxaw ci taxawaayu bu sell barab bi ak soppiku am na ndax bu njëkk am na lu fi daan xew waaye yooyu yëpp sa borom mi nga xam ne lu mu saafarawu mi ngi koy saafara kon nag ñi ngi gërëm ñëpp mboolem daayira yi fi ñëw ak mboolem ñi dëkk ci koñ bi ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Serigne Moustapha Ndaw bis bi nag borom seeni borom ñëw na ndax booy woote bis ne maam Cheikh Ibra Fall nga koy defal ab sëtam ñëw toog xamal ne bis ba loo ci sàkku rek am na gannaaw dangaa woote bis tudd diw ka nga tudd ab sëtam ñëw kon xamal ne moo tax ma ne lu fi waay sàkku sun borom mën nag koo defal ndax yàlla moom lim yor da koy joxe rek te ko ñaan mu may la nee na ku ma ñaanul mere naa la yàlla nee na ku ma ñaanul mere naa la kon nañuy ñaan yàlla fu nu toll tey doonu taalibe te bañ a dese dara ab taalibe du tappale ab taalibe du dikkale ab taalibe bu du ne ni sëñ bi defee ab taalibe day mel nim néew am néew fu nekk fu ko borom yóbbu rek fa lay ne bu dee naaj bu dee séebbu fu mu mën ko yóbbu rek néew ba du ne mukk dooma yóbbu ab taalibe nag noonu la war a mel kon nañ tënku ci loolu mel nim néew di jëfe ndigal di moytu ay tere sëñ Moussa it waxoon na ne bu ñëwee ci bis bi nañ soññee addiye yi sëñ bi jox ñu ngi koy soññee di soññee itam kër sëñ Touba gi ci aéroport ndax sëriñ bi wax na ne buñ joxaatul leneen ndigal su gàmmoo jàllee ba ñu noppi ci tool yi danañ tàmbali liggéey boobu kon nag nañ ko waajal te dajale addiye yi nit kat du ànd ak kilifaam di yaafus bañ jiitu ko kon nañu fexe ba na Baye Cheikh Ndaw daan jiitoo moom mi mu jiitoo ko ci at yi ñu jàll nañ fexe ba at mii mu bokk ci ñu toppatoo addiye yi ba mu ñoŋ ñu yut ko sëriñ bi saa buñ ko defee rek daañ am ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall kon maa ngi ciy soññu ñëpp ci ndigalal Sëriñ Moustapha kuy dem yóbbaale ko ku ñëwut boo demee nga yaatal ko kuy màggal si te man koo indaale baax na ku
ko mën a indi ci diggante bi nga indi ko ndax bëgg nañ mu mat ñuut ko sëriñ bi maa ngi sant ñëpp tey jéggulu nag ci kàddu gi ndax fi ne ñi ma kuñ xoj laa kuñ xoj nag doo mën a wax ndax bu say kilifa toogee dootoo mën a wax kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal sama kilifa yi ñu yàgg fi te wér ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëf. te nu sàkku ci ñun ñu ubbi jataay bi mu di Baye Adama Sarr ñépp xam ko ci waxtaane baaxuk Cheikh Ibra di nuyu itam ku yàlla baaxal di Serigne Ibrahima Diagne maam Ibrahima Diagne ak mboolem ñi ma àndal ñoom sëñ Fall ak ñépp rek moom Cheikh Mahamadul Habib borom mu mel ni boo xasee tudd Cheikh Rafal rek Serigne Touba tuddaale nga ko waaye nag waxtaan wi mu jagleel ko nitu yàlla ku mag kooku di Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh nga xam ne moo di xoqa kaano isa leylu arxa sitra sa halakin mu ne xaamoo siraan li ala du jannaati kaanoo ñoom day nekkoon nañ nitu yàlla yooyu isa leylu ca guddi ya arxa bu sànnee sitra sa halakin ceeñeeri guddi gi moo tax Sëriñ Tuubaa jërul di tëkkaale gaay yi dafa wuuteeg ñoom ba wuuteeg ñoom sax ci làkkinu arab gis nga njuuj njaaj bi mu def foofu kaanoo ñoom nekkoon nañ isal laylu ca guddi ya arxaa bu sànnee sitra sa halakin mu ne lëndamaayi guddi ga xam nga mënoon naa wax ne bu guddi gi lëndamee rek waaye jekku gum jekku arab moo tax mu def njuuj njaaj bi foofu xaamoo danañ jóg siraan ci lu gaaw li ala du jannaati ngir di dundal lëndamaayi guddi ga ñooñu dey baawoo jaayoon nañ fu doolan caaxaan ya lan lañ jaay caaxaan ya lañ jaay lan lañ ko jëndee mooy ngërëmul seen borom kon Baye Cheikh ci groupe boobu la bokkoon te incha allah Baye Adama dinañu leeralal nitu yàlla yooyu garaat yooyu nga xam ne yàlla takkal na leen ko ñoom nan lañ meloon ak sëriñ bi ndax dañoo jëloon sëriñ bi def ko nawle ndax dañoo jëloon sëriñ bi di ko foye ndax dañoo jëloon sëriñ bi di ko wutal ndend ñooñu am na lu leen may Baye Adama takkaay yooyu ñu takkaayu am na lu leen ko may amuñu ko ci caaxaan amuñu ko ci tëdd di nelaw waaye ñu ngi ko am ci jaayante ngir jëmmi yàlla ji loolu incha allah Baye Adama dinañu ko leeralal faram fàncee ñu ko bañ mën cee nàmmaat sunu taalibe ndax taalibe gi dañ koo war di nàmm xam ngeen ne jamono yi yëngu-yëngu yi xew di yàq pas-pas yi bari na lool loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne jamono dina ñëw joo xam ne danañ yëlbu daa di wax ne bu yëlboo nag lu bari dana rot waaye jàpp naa dina jàpp ci moom sax tax teewut a rot waaye ñu jàpp la mooy tee rot kon yàlla nañ sëriñ bi jàppal boppam xam ngeen ne jamono yii li yàq pas-pas yi bari na trop ñii wutal ndenn ak sëriñ bi bari na lool waaye nag luy màgg lu ne coom day gën di màgg xam ngeen ne diir bu néew ci ginnaaw rek mbaxanam tubaab ku ko mas a gis denc saw jigéen ak say gone moom mu ànd ak ñoom juróom-ñetti at yu manqué tuuti liggéey bu rëy bii mu liggéey yow ma jam yi xalxi niiraana te sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax ci xasida googu muy wax Muhammadu nee na isa ma madaatul muntaxa mu ne niltu faj ata nee na waxtu ma jëlee sama xalima
di tagg rasulullahi di ko ñaan nee na teggi na la waaye la ma ko doon ñaan làq naa ko bu yàgg niltu faj ata la wax kon kooku nag buñ demee ba nga xam ne xusma ñàpp gu jóg rek wax ci sëriñ bi loolee defe naa ne am lu koy suuxat yàpp yaram wi ñam yi ñoo koy suuxat waaye roo nag pas-pas moo koy suuxat sunu pas-pas nag mooy sëriñ bi sunu pas-pas mooy sëriñ bi itam boo ko tuddee benn bunt la am muy Cheikh Rafal muy laylan wa naxaaran gis nga nataalkat yi sax bu ñuy nataal sëriñ bi dañ koy nataal solal ko lu weex tàll loolu mooy bëccëg gi guddi gi nag bu ñëwee ñu solal ko lu ñuul muy laylan wa naxaaran guddi gi ak bëccëg gi buy ñëw doo xam fu guddi gi jaar ba dem bu guddi gi ñëwit doo xam fu bëccëg gi jaar mooy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoom nag fa ñu àndi du fii loolu lijjanti Baay Aadama waaye xam naa ne daal fa ñu àndi du fii ndax koo xam ne bañ nee la jógal lañ ne diw jógal topp ca mu jug topp ca kon ñoom fa ñu àndi du fii kon nag taalibe yi ñu maase déglu kàddu yi ubbil Baay Aadama la su ko defee ñun ñëpp ñu bokk nag taataan ñun ñëpp nañ bokk taataan fexe ba jariñu ci kàddu yi nga xam ne dafay balle ci moom ñu fexe ba jariñu ci ndax ful la dëgg-dëgg mooy foo fekk njariñ nga fexe ba jariñu ci kon mbokk yi ñi ngi leen di dellu di nuyuwaat di sàkku ci ñi nga xam ne ñi ngi wax it suñ ñu mënee déglu loolu moo ñu gënal ngir wax kii wax lu ko fat surtout bu wax lu mu gëm lu mu dund ak yëg-yëg ba mu cey am na yoo xam ne daf koy xotangal kon ñiy wax buñ mënee maase déglu su ko defee xam na ci la suñ njariñ nekk kon bàyyi dama kàddu yooyu lañ doon jibal ñi ngi jégglu bu baax ndax dañu wax ne boo toogee sa mag di sa kilifa waroo di yëkkati sa kàddu waaye xëy na dañ koy dugal rek ci laa tafaloo sayaan bi xayril isni fal isnu sartun fi xabooli saani foofu lañ koy dugal rek kon ñi ngi siyaar mbokk yépp di taataan kàddu yi nga xam ne dina bàyyi ko ci Baay Aadama di ñaan nag ñépp ñaanal Sëñ Asan Sarif yàlla yàggal ko fi moom day doon nuwul baayam yam ci waaye dafa doon baayam muy Baay Cheikh te loolu xam nañ ci mën nañ ci gën a yaatal ndax xam nañ ci lu bari dinaay dégg wolof di wax ne mëtuma ci diw seede ndax jegeñ gu ma ko jegeñ déedéet wolof dafa juum ki nga xam sëñ Fall moom nga mën a seede ki nga xamul mënoo koo seede alxuraan dafa wax ne wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa balaa ngay seede na nga xam njëkk kon ki nga xam moom nga mën a seede mais ki nga xamul mënoo koo seede kon loolu wolof dafay juum foofu moom nag xam nañ ko muy sunu wayjur mën nañ koo seede liñ xam ci moom mooy ku nangu ndigal la ku nangoo toppee la ku nangoo toppee nag foo geesu ci sa ginnaaw gis ñu la topp kon yàlla yàlla yàggal ko bisimilah baadam sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal mu ne ko Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla musta tere lu ma def musta bàyyi musta santaane lu ma def musta tere lu ma baax sëñ Mbàkke Juuf ne am nu ko wax nga lu nu xamut mu ne bàyyi loo nekkan la yàlla lu mu di digle ca la ma fekk lu mu tere musuma caal seen kon musuma bàyyi dara yàlla lu mu tere musuma jóg ci lu yàlla digle du digle lu ma def du tere lu ma bàyyi Cheikh Fall ne ko sëñ Bàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko doo dégg sama doo dégg ni métti naa doo dégg ni xiif naa doo dégg ni mar naa doo dégg ni fu ma jëm doo ma sant lu ma mënut doo ma fekk ci looy aaye doo ma fekk ci lu ñu sib doo ma fekk ci lu araam du ma gëdd gune du ma gëdd mag du ma gune du ma xëccoo du ma xeex du ma xuloo du ma xaste du ma ñaawle du ma yàq du ma tux du ma naan du ma njaaloo du ma naan sàngara du ma mag du ma saaga du ma fayu tooñ waxuma la di tooñ Cheikh Fall ngoog
waaw nga mel nu la soob ci mbeddi Ndakaar yi ni Bàmba ji lépp ci la déedéet lu baax ci nga lu bon génn nga ci Cheikh Ibra Fall moo ñëwaale ci lu bon te moom bu ñuy tudd yoon wi moo tax sëñ Moustapha Fall ne dëkk bi sotti na ku fa yàgg sa aaja fa ñu dootoo xeemam leneen lu ne ci biti yoon wi leer na amul pakk amul pax amul gànj amul lu lay fil ku yëgu ci dëkk ba di ngaa waaxuwut waaye amulooy ragal ci yoon wi maam Cheikh Ango yoon wi du salte du saay-saay du tox du ñàkki teggin du reewande du néew kersa du tayel du nangoo bañ a liggéey te Cheikh Ibra Fall sax mu si jox Sëñ Tuubaa am yelwaan Sëñ Tuubaa it mës nangu ku ko joxam yelwaan ndax ne joxe yelwaan desu jàmbur la du ma ko jox Sëñ Tuubaa ba mu demee ba Sëñ Tuubaa demee ci géej gi Cheikh Ibra Fall nekk Ndar da daan liggéey ci tool yi di yëtal di ko stocké di ko yët Sëñ Tuubaa Gabon ba yàgg mu jënd double sincère ak paf di ñëwal boppam nekk maître tailleur moom Cheikh Ibra Fall lu mu ñëw buñ ko fayee mu stocké ko su matee bi lim mu yónnee ko Gabon boole di jaamu yàlla di nangoo liggéey bañ koo yàq ku mu tane dimbali la di intellectuel fu mu dëkk am fa kër titre foncé ko baaje ko moom Cheikh Ibra Fall te yooyu jamono titre foncé ak baaje ku dul nit ko xam nga mënoo loolu mbaa ngay intellectuel mbaa ku bari xaalis ba bis mu jënd juróom-ñaari xar juróom-ñaari barigoy dénk barigo bu ne juróom-ñaari mètre percal xandik lem ak juróomi litre xandik juróomi litre jiw ñor xandik juróomi litre diw sump juróom-ñaari xar yi mu rendi leen suusal leen muusal leen ba ñu ñor muusutu leen diw ba ñu tooy mu kasi leen ci barigo yi foor leen ak percal bi xar yoor yu Alaaji Maalik ko rendi daal di yónnee ci gouverneur Ndar ni ko sama addi ji laa bëgg mu dem Gabon mu ni ko déedéet intellectuel nga bari nga mbooloo da ngay bokk ci politique bi ma signé la kayit fii ba Gabon kenn du ko téye bokkoo du ma ko signé ndax borom mbooloo nga Cheikh Ibra Fall ni ko bindal politique mu bind politique ana kii politique mu ni ko signé mu ni kon kay am polo gune yi teg fii ñu ni waaw mu ni chien moo koy wattu muy xaj bi ñi ma yor duñu chien duñu këlbu politique chien pomu ab xaj di wattu Cheikh Ibra Fall wax loolu Ndar taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi am mbégte kon di dellu si bis bu màgg bi ñu jagleel Baye Cheikh Ndaw fii si Njaareem quartier Kër Cheikh di bis bi nga xamante ni at bu jot dañ koy def ngir jagleel ko jëmm ju tedd jooju nga xamante ni daa doon léppi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu am mbégte kon toog si kanamu Baye Amdi Ndaw mi nga xamante ne mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw Baye Amdi Moustapha Ndaw di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci bis bu tedd bi nga xëy ni bisub jariñu la bisub njëriñ la waaye bis boo xamante ni ren dafa am tawfeex tombeek benn fanu rajab suñu waxee kon nag rajab xel yëpp dem si kazu rajab di ñaar fukki fan yeeg juróom-ñaar bis bi nga xam moom lañ jagleel Cheikh Mouhamadou Fallou Mbacké di ñaan suñu borom dolli ngërëmum si moom kon Baye Amdi Moustapha Ndaw àdduna gépp ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax di la ñaanal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu si bis bu màgg bi. jërëjëf Aliou Badara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yëpp mbokki lislaam yëpp ñoo bokkal Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ji ku am ndimbal ci Sëñ Tuubaa rek moo la dimbale ñuy wax ay ADF ci bisab Sëñ Cheikh Ndaw bii nga xamee ne maanaam lu ne ci moom isaay rek baatin Cheikh Ibrahima ko fi def santes na yàlla nag bu baax
ndax li gën a neex ci àdduna mooy bokk ci waajur bu baax te baaxaayam boobee doxal ko yow mu nga xamee ne yaay léppam sëñ Cheikh nag wax ci moom ay mbiram mbir mu diis la ndax baatinab kese la waajuram moo ko may digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall moom nga xamee na moom la waajuram yooyee toppoon sañ-sañam bee itam ak dooley baatin jim daan doxe maanaam nangu ndigal gum daan nangu ndigal moo ko def loola jëmm la woon joo xam daal jëmm ju rafetlu taxawaayam la jëmm ju rafetlu doxinam la ndax moom léppam tegu ko woon fenn lu dul ci taalibe bi rek lu mosaana am itam Cheikh bi rek la cay moom la yellale ngir yëkkati lam am jox ko bañ na ko ba këram yépp kër yi daara la ko def mboolem koo xam ne nii yàlla dogal na moo la jaboote ak kër yi ak i léppam ak i doomam ak léppam taalibe bi yëpp lenn lu ci ne lu mu ci am rek ci toroxlu gum toroxlu jëmale boppam ci taalibe bi ci la ko amee ndax moom daana jaar ci marché yi daan màjjal njëkkoon na diiwaan ci la daan waxee jaloore yi nga xamee ne ku wopp mu xam sa wopp jooju saafara ko fu mu sa réer la itam bu gisee loolee mu la réer le moom dana la wax bunt ba ngay jaar ba loolee nga réer la mu feeñ jëmm la woon joo xam daal neexutoon a xam ci kër Sëñ Tuubaa ndax baatinam neen la woon ñoom gone yii itam nag bin dajee wëlbatiku ne ma danoo bëgg a sant sunu maam ma ne leen loolu day moom fekk naa leen ci ndax sant sa waajur sant sa maam daana jël sëtam mu gërëm maamam ngir nga sant ko ci cant gii nga xamee ne nag moom ngeen def moom lu leen ci mënta fekk amut kon da ngeen ci war a pësseefu te wàcc ndax loo yëngu te muy lu baax te wóor na ne yow la nga ca yëngu lépp dana la ca fekk da nga caa war a góorgóorlu te jàpp ko te fulaal ko te am ci pësseef am ci jom adduna nag li am solo te nga xamee ne nit da koy téye te du ko rëcc mooy am jom am fulla am ngor am pësseef am yar am teggin am ak taalibe rafetal saw doxin ginnaaw jëmm nga joo xam ne nii dis lay roy tey royukaay nga moom loolu laa leen di sant saa su ne ndax man moom seen maam leen ma bàyyee fonk loo ma njaboot gi téeloo ma taalibe yi wëlbatiku lam daan doxal lépp mu wëlbatiku di ko doxal ma wëlbatiku di ko doxal cooce laa nekk ci diggante yar ak i tegin taxawal wala lu tug taalibe kon nag lii ñoom ñi nga xamee ne ñoo ko sos ñëw jébbal ma ko ma jox leen ci ndigal maa ngi ñaan yàlla nañ yàgg ak loolu ak képp ku ko teewe ak doom yi ak rakk yi ak taalibe yi ñëpp yàlla ak sëñ Tuubaa boole leen ci barke te lu ci waay yéene sëñ bi defal ko ci lu gën a kawe njottam loolu daal moom laa leen di wax la ca des mooy Mamour mi ma sant ko mu yeggale ko waaw kay jërëjëf Aliou Badara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Cheikh Jëm di ñaanal baax suñ kilifa gu baax gi teew ñu Serigne Amdi Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ne moo ko fi nekkal di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool kàddu yi nag am na solo lool ci li nga xam ne wax na ko ci Baye Cheikh wax ko ci bis bi wax ko ci itam ci bàyyee gi nga xam ne Baye Cheikh bàyyee na ko njaboot gi te boobaak léegi rek lépp rafet loolu mboolem ko bokk ci njaboot gi xam nga ko te li ñuy def rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi bis bi nag comme ni mu ko waxee rek kàddu yi mu am ndigal ci ma dolli ko ci kàddu yi lépp rek day delluwaat ci bis bi wàccaay wi ndax wàccaay wi moom lépp rafet na liñ ci war lépp lañ ca man def nañ ko mbokki taalibe yi nga xam ni itam ñi ngi ci biti di safoo Baye Cheikh nga xam ne amuñu lu may képp ku ñu waxtaanee ci yoon wi tamit borom cër
bokk ci yoon wi danañ la safoo ba saa su ne ñuy nemmiku lu jëm ci yow ñoom it tey kiñ jagleel bis bi tey muy Baye Cheikh Ndaw mboolem mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak biti réew ñëpp rek tey ñi ngi dundandoo ak ñun bisu Baye Cheikh bi tey nga xam ñu ngi ko amal fii ci njaareem kër Cheikh bis bi nag comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek njàngum alxuraan lañ ci jiital biñ xëyee wàcce nañ fa ay kaamil daaree alxuraan yi nga xam ni itam wëlërante nañu ak ñoom te ñu xamoon tamit Baye Cheikh fi mu tolloon ci boromam ñoom it bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan lépp daf ko addiya jàng nañ ay limu xasida itam yoo xamante ne bi itam ñenn ci sëdi sax jagleel nañ ay lim yoo xam ne seen maam lañ ko jagleel muy Baye Cheikh jàng nañ ko feneen ak feneen itam ci lu ñuy ahlu xasida lu ci mel ne daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ba ci sax ñi ne biti réew sax am na ñooñ tey ñi ngi yendoo durus xasida defe naa loolu yenn site internet yi rek boo ko xoolee dana ci am firnde mboolem kër gi itam gis nga bi ñu xëyee ba léegi loolu lañ fi xëyee li ci jiitu ci bis bi mooy bernde gannaaw njàng mi bernde te ñi ngi ci incha allah itam mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne waxoon nañ leen bis bi itam ak ñi safoo Baye Cheikh ñu ngi fiy ñëw waaye signalin li lay xamal rek ne Baye Cheikh kenn xamul lu mu doon mooy bëri na lu feeñal seen yéene ci bis bi ak ñu ñëw ñoo xam ne ñi ngi door a mas a gis sëtub Baye Cheikh wala ñi ngi door a mas a gis doomi Baye Cheikh am na ñooñu sax defoon nañ ne Baye Cheikh Ndaw boo fi njaboot yow la am nga ci dara xam nga ci dara léeg-léeg ñu wax ba tudd ko nit woote ne damaa defoon na sax boo wut njaboot ci kaw suuf kon kii ko fi toogal tey muy sëñ Amdi Ndaw te ñëpp di ko gis ci télé bi fan yi mu am waxtaan wu am solo am def na ko ci waajuram def ko ci Cheikh Ibra moom mooy xalifa Baye Cheikh te njaboot gaa ngi fi macha allah di ñaan ñu yàgg fi waaye rek di wane na rek li ko yàlla mayoon dafa doonoon loo xam ne bokkutoon ci ñi nga xam ne dañ naan da nga fekku sëñ bi ci àll tey mu def mën laa defar ñun fekkiwuñ dara ci moom waaye ñi fekk ci ñoom te wax nañu liñ ñu leeral mooy boo mosaan daje moom ci marché sax wala ci jotaay fi nga toog ci saasi lay faj sa aajo lu mu la bëgg a tàggaleel foofu la koy tàggee lu mu la bëgg a boole foofu la koy boole yow kon li mu yoroon te Cheikh bi defaloon ko doonutoon luy xewwi mbaa luy raaf wala luy jël virus comme ni ñu koy wax ci jamono ji mbir la moo xam ne yóbbu ko fenn da ko fee bàyyi na ko ak njabootam te kii fi toogal firndeli ñëpp xam nañ ne defe naa ne bëri na ñoo xam ne bu ñuy wut dara ci réew mi teg nañ tànk fii tey te la leen sëriñ am di waxoon ne moo leen di tax may lañ bëgg teg nañ ci seen bët tey moom nag du dem ci kenn di sàkku ci moom dara kenn mësu koo gis fenn muy ci bureau muy xëccoo kenn mësu ko gis ci benn nitu àddina mu fay sàkku dara kenn mësu ko dégg mu yëkkati kàddoom ci benn télévision mbaa rajo di wax lu jëm ci boppam kenn mësu ko gis itam mu yónnee ci kenn di ko laaj dara ba ci nag la ko dale ci ñi fi mas a jiite réew mi ba ci ñi fi nekk kenn ku mas a sàkku ci yow dara amul te bëri na fi ñooñ lañ doon sàkku laataa ñu koy am fii lañ ñëw lim soxla woon mooy la ko Cheikh Ibra defaloon la ko ca Cheikh Ibra santoon mooy faj ci aajoy jaam ñëpp kenn ku jaaxle boo ñëwee ci yow mu xettali la ku am jafe-jafe boo ñëwee mu tàggale ko yow ba pare nag toog fi mu toog nag di dunde li mu yor ak njabootam te yaakaar Cheikh Ibra loolu mooy dundam ci loolu la doon dox waaye daray àddina taxu ko woon su ko neexoon ci ay pale lay dëkk defe naa ne loolu kon firnde la rek tey ñu xam ne ki ñuy defal bis bi defaluñ ko ngir puukare defaluñ ko ngor dara ndax Baye Cheikh kenn mënatu koo dolli dara ndax la ko Cheikh Ibra defal defe naa àddina bépp gisoon nañ ko te xam nañ ne kenn mënut a dolli dara ci Baye Cheikh Ndaw mënuñu ko yokk dara mënuñu ko wàññi dara ndax lam am ci Cheikh Ibra am na ko ba noppi kii ko fi nekkal tey muy Sëñ Amdi Ndaw moom la fi teg moom nag duñ mën a wax ci moom ndax suñ xol daa sori ci moom yemu doonuñu doom rek ci moom yem ci waaye dañoo boole lépp loo xam ne nit dana ko séq ak lépp loo xam ne lislaam sant na ko doomu aadama bi ngir jullit ki ci diggante ma kilifaam moo xam wayjur moo xam xarit moo xam sëriñ moo xam kóllëre moo xam maanaam benn su ma doon wax ci àddina ne dama naan am naa kenn laa am ci kaw suuf tey su ma ko doon wax ci àddina dama naan mooy Sëñ Amdi Ndaw mi toog tey te loola nag xam gi ma xam ne la ko bàyyam santoon ca la teg tànkam ba tey te teggiw ko te xam gi ma xam ne wóor na ma ne làq na ngërëmal bàyyam xam gi ma xam ne ndax boo am na loolu bu nekkee ci yow bu keneen mën na koo seere waaye say doomi baay bu ñu ko seere rek am na te ci sama baay laa koy tàmbalee lu ma masaane yëkkati mën a ma demal wax ak sa baay Amdi lu ma masaane yëkkati mën a ma demal jox sa baay Amdi lu ma masaane xam mën a ma wax ko lu ma masaan di wax mën a ma tàgg ko moom jox la ndigal te ñoom ñaar ñoo bokk Baye Cheikh ca laa xam ne kon kii làq na ngërëmal baayam ndax làq ngërëmal baayam moo tax ay rakam topp ko loolu nag li ñuy ñaan mooy mu yàgg fi dund ba at ya Baye Cheikh Tall Gala dundoon muy 137 ans téeméeri at ak fanweeri juróom-ñaar yàlla na ko romb ndax sa baay yor gudd fan Cheikh Ibra yor gudd fan te gudd fan ku ne xam na ne moo ci la lépp nekk kon yàlla la yàlla defal fan wu gudd wu ànd ko wér ci barki Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall loolu daal la ñuy ñaan jërëjëf. baratani rabbi min al israki
li xaalidin yaqini sa idraki barke borom Tuubaa mucc gànd xewal ñoo ngi jégalu bu baax auzu billahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi lasim barke sëñ Cheikh Jëmb Fall mi suñu yaakaar yi tey ëllëg nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall te lu nu am mënu ko may ah sëñ Cheikh Ndaw nag li ma ci xam mooy taaw Babacar Ndaw sëñ Saliou Ndaw a ci topp ak sëñ Moustapha Ndaw ak Baye Talla Ndaw ak Sukkay ak Njaaye Ndaw ba mu jógee itam ci li ma ci xam li ko Cheikh Ibra may dégg naa dafa sama maam la moom la Cheikh Ibra mosa woo na ko Faan ma njéemee mu ne ko ah Cheikh mu ne ko Babacar Ndaw mu ne ko man de damaa dégg nga ne ah Cheikh Ndaw ab sàcc la sëñ Saliou Ndaw ab dof la tooñ nga ma nag bu ma xamal ne boo ma tuddee sa doom di ma xas di xas sëñ Saliou mu ne ko doo ma tuddee doom mu ne ko maa ngi koy jégalu dégg nga ba ñu defee noonu saa Cheikh Ibra na ko demal wutal ma juróom-ñaar fukki dërëm yu nguur dégg nga daal na Cheikh demal wutal ma juróom-ñaar fukki dërëm yu nguur sëñ bi daal di yor ay pakk ak ay caaj daal di wuti nag boori salaw fii bokkam ba mu demee ba ñëw ñu woo sëñ Yaara Mbay mu ñëw mu jox ko ñetti gisee ba mu ko joxee ñetti gisee na ko ah lii de maa ko indi mu daal di koy wàññi ne ko ëpp na de mu ne ko jox naa ko lépp ñu daal di woo sama maam ba mu ñëwee mu ne ko ah maa ngi jaay lo xar yi de waaye jarul mu ne ko kon toogal fii daal di woo sëñ Saliou Ndaw mi nga xam ne mooy rakam di topp ci moom woo Faan ma njéeme mu toog mu ne ko ah kon nag Babacar mu ne ko Cheikh mi danaa ko defal tey bis lu ma la defalul li ma koy defal mu ne ko fu mu jëmati tànk bu mu teg dana xam turu ndey kooku dana xam turu baayam dana xam bés bi ngay judd dana xam bés bi ngay faatu daal di ko Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko Fall mu ne ko toppal ci sa maam dama bëgg boo ci toppee bu bés pencee lu ma am dinaa la ci seet dégg nga mu daal di wëlbati ko jox ko loxo ba mu ko joxee loxo ba jébbalu sëñ Moustapha Fall daal di mu jébbal ko sëñ Moustapha Fall mu yóbbu ko xuru ndokk wala ne di tër bi ba wàcc ba mu wàccee nee nañ sëñ Moustapha Fall daal di yónnee ci saa ak sëñ Cheikh Ndaw na ko damaa bëgg kat Saliou nag wàcc léegi naa saa maam bañ saa baay bañ nee na bi mun lànkee nag mu dellu ko wax mu wax ni sëñ Moustapha Fall na ko bu ma ko fekkee xuru ndokk dina génn te du ko neex nee mu door a bàyyi ba mu ñëwee daal di ñëw daaru xafoor nuyu sëñ Saliou mu ne ko xalaas ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga fanaan mais bu fanaanee ma takk aw fas def ca war a andi lépp ne ko damaa bëgg boo gisee ak koo bëgg nga def ko mais ba mu xëyee sama sëñ bi daal di koy ne moom sëñ Saliou Ndaw na ko ah man de defe naa ne Baye Saliou bu ma rootoon ndaa kii beñ waar ba mu fees nga di ko tàng mais mu ree na ko xalaas wax nga dëgg waaye toogal mais mu toog mu ne ko dama laa bëgg a woon sama koy junni yi mais bi mu ko wonee nee daal di ay mbaam ak moom pindi ca gàllaaji mën naa la ko indi ma nga kër gi dégg nga mu ne ko kenn mun laa teefal daal di koy jeex genn ndombo fii def ko benn cere baat dégg nga sëñ Cheikh Ndaw itam sëñ Nooyin Géey mi ci jébbalu fii la sëñ bi juddu moom sëñ bi saa yu fu mu mësaa nekk te wéru soxna ma ci gannaawam laa daa tëdd leenu tàggale mooy mu dem Touba bi defee noonu sëñ Nooyin Géey ba mu ñëwee fekku fi saa maam dafa jaar nii saa maam dem daan di waxi Cheikh Ibra di laajiw tur ba mu demee yàlla dogal kooku daal di ñëw nee na ba ñu ñëwee Kumba Daaro si la mi nga xam ne saa maam ñu ngi ko joxe woon saati addiya moo jóg nuyu ko mu ne ko noo tudd mu ne ko Nooyin Géey mu ne ko looy dox mu ne ko sëñ Babacar Ndaw de laa soxla woon mu ne ko néewu fi dafa dem ndànd mu ne ah dana fanaan te mu ne ko déedéet mu ne ko ndax bàyyi na fi góor mu ne ko bàyyi na fi ku amagutu tur mu ne ko wan ma ko ba mu dikkee sa maam Fane ma njéeme na ko jàll si ba mu jàll si mu daal di fam na bi daal di àllamtu ba mu demee fekku fi sa maam dafa dem ba mu dikkee sa maam Kumba Daaru na ko ah yow de sa biir jàng na mu ne ko gileem de andi nañ ko fi ak ab sa jox la ko addi mu ne aha mu ne waaw dégg naa Cheikh Rafal na ko boo demee tuddee ma ko dégg nga bi yàlla dogalee ba mu andi xaalis boobu ba ñu kii ko mu daal di wëlbatiku nag na ko Cheikh mu ne ko defal naa la foo jëm di say tool foo koo gisati da nga xam turu ndeyam da nga xam turu baayam dégg nga am na benn bis danoo toog fii ba benn bis mu ne ma man de sëñ Baye ah damaa tawat te man jaaxle naa lool ma ne ko Baye de bu la neexee wér mu ne nu may def ma ne ko ah du ma la ko digal dégg nga nu toog ba takkusaan boo nga fii ci ginnaaw kër gi ku ñuy wax boole doomam da koo joxe woon ca daara ji Cerno Birahim dégg nga
sëñ Waseynu ñett lañu suul fii bàjjen roq ndey am di ndaw na ma waaw saa yoo la dugg ak sa baay ci roq bi yéen a ngi fexeel nit loolu àgg na loolu am na dégg nga fii mu ne ndiim su ma ci doon wax fukkaate du jeex تسعني لهي والفجار كل بدي عالمين جارح أكرمني بديه بالكتاب وسنني جالب الحتاب أدي سهراي فالبا ngi sant yàlla julli ci Mouhamed sangu-sang yi sant Cheikh na Ahmadou Bamba sant Cheikh Ibrahima Fall mi suñu bunt ci moom waaye sant suñu bunt ci Cheikh Ibra mi Baye Cheikh Ndaw di sant bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne nii rek jàpp nga ci bis bi ba bis bi yembee nii fii ñu nekk nag bernde la te ku ne xam na ne Baye Fall moom bernde la am moo tax ñu nekk fii ci waañ bi di bernde macha allah fas yéene togg lu bëree bëri jox ko gan yi ñu bernde xéewlu ndax ku ne xam na ne yoolu bernde moom lu am solo la ci ñun jullit yi rawatina ñun murid yi ndax bu ñuy wax bernde murid a tax waaye bu ñuy wax murid nag Baye Fall yee tax moo tax ñu nekk ci waañ bi nekk ci bernde yi maanaam kenn ku nekk rek nga am foo féete ngir liggéey bi yëpp mën a yemb. ñun na dañ ay dongo rek di ay taalibe ndax ñun dañu am ñaari cër ci sëñ bi dafa doon sunu jaay pare doonaatoon tamit sunu sëriñ kon nag ñun moom ay taalibe lañ doon rek ñoo ngi sant bu baax nag di ñaan tamit suñu borom yokk wér yi guddal fan yi. sëti maam Cheikh Ndaw lu ñu jëmmoon ko ndax am nañ jom bëgg nañ seen bopp cant gi nag ban ko commencé ba fi mu nekk amul xuloo amul werante amul bañante danoo takku kenn ku nekk di yëkkati saw ñaq di ko ci def lépp nag maam Cheikh Ndaw moo ko waral maam Cheikh Ndaw yàlla na xippee àjjana. sëñ Aline ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal ci bis bu tedd bii nga xam ne bisub faj aajo la muy bisub sant Serigne Cheikh Ndaw sant Serigne Cheikh Ndaw nag suñ ko waxee mooy aajo juy faju ci képp koo xam ne nii yàlla dogal na nga feeñ ci bis bii ñu ngi ñaanal it ki nga xam ne nii moo fi nekkal Serigne Cheikh Ndaw muy Serigne Moustapha Ndaw ak rakam suñ borom yàggal leen fi ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci kër Serigne Cheikh Ndaw gi liggéey boobee mën a jàpp ndax kat bu fi yàggee suñ aajo ñun ñëpp dana faju. Baye Cheikh Ndaw day moom dafa doon jëmm joo xam ne ji sama borom moo ko baaxee woon mu nekk kilifa ci jëmmi ci mbindeef yëpp ndax Baye Fall la gëm na li mu nekkee ba àddina bépp xam ko ay si alxuraan la wanit ndax daana toog naan man alxuraan alxuraan mi nga fekk seen biirum ndey fala kaange fala fóoriya door a ñëw jamono waaw te it nee na am na jëmmi jamono maam Cheikh Rafal da ko ba mu ñëw mën ko Cheikh mën ko Fall mën ko dama la bëgg yónni ca ku tedd ka boo demee nga ne ko sa baay Cheikh nee na daa bëgg nga xamal ma alxuraan demal nee na bi mu jógee bi ñëwee ba kër gu mag mi nga fekk suñ mag bi toog ci digg penc bi mu ñëw ba jege ko daal di àgg suuf yëglu diir bu gàtt sëñ bi ne ko topp si nee na mu topp si mu ne ko ana nga bàyyi ko mu ne ko maa nga bàyyi ko ci saa bàyyi Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko jege sil mu jege si mu ne ko doon say tànk mu ne ko saa bàyyi Cheikh Ibrahima moom a yónni nee na dafa bëgg nga xamal ma alxuraan mu toog ni dënn ba cag mu ne ko na nga tudd mu ne ko moom lañ ma tuddee mu ne kuy sa waajur mu ne ko sëñ Babacar Ndaw nee na nag ba mu koy ne sëñ Babacar Ndaw nee na gis nga mu jël loxoom bu tedd bi tey ca kàlla ga dar ko ci gémmiñ gi ab diir ba cag mën ko jegesel nee na mu jege si mu daal di ci nopp càmmoñam ba ne ko iqra ba Cheikh nee na ma tàmbale laan ba nësi mu daal ne ko waaw kay mu toog ab diir mu daal ne ko kaay ma ñaanal la nga dellu nee na mu ñaanal ko ba mu jógee ba mu ko wane ginnaaw nee na fi ma xam ne man Cheikh Ndaw àdduna ci bari ay soxna dama ko woon ginnaaw nee na mu dégg mu daal
ndax mosu bari na borom musóor yi ko topp waaw nee na looloo tax ma xam ne àdduna sagu dund naa ci bari ay soxna. benn bés mas naa wax ne bala ngeen a xam ne mën naa sama kanam mën naa sama ginnaaw ma won leen ginnaaw génn booba sax demagul fenn mu dem Thiès ba mu génnee sama benn rakk maam nee na loolu yàgg na nee na muy wal ci biir kër gi nee na bi muy wal ci biir kër gi nee na jaan ñëw nee na bi jaan ji ñëwee wutsi ko nee na fi mu fa jekki-jekki mais daraa ko ne yëkkatil gënn gi nee na bi mu ne yëkkat gënn gi daal di sotti rek ci boppam jaan ji la ko teg nee na bi mu ko tegee ci boppam jaan ji ba jaan ji di yëngal geen bi ñu daal toog ba mu yàgg mu daan ne yaay kaay xool na ba xam li yëngutu ndax jalaal la mu ñëw xool ne ko lii de jaan la ba ñu yëkkatee gënn gi jaan ji dee ba mu jógee Thiès ñëw ba mu egsee rek dafa ree ñu ne ko looy ree mu ne man maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji ndax su ma ko defutoon su yegsee ci yow doo ko nettali maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji kon Baye Cheikh loolu mu ne mën naa sama kanam mën naa sama ginnaaw dëgg gu wér la. sëñ Mor Mbaye Cissé wax mas naa wax ne Baye Cheikh Ndaw di da ngeen koo xamul waaye karaw yi boppam rek moo nekkoon nit ci moom kon loolu Baye Cheikh moom yàlla na nu ko yàlla fayal. kon maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ci yàlla lu ñu man ren yàlla na man déwén lu ko ëpp. Modou Ablaye Fall Ndar laa ko jëlee dama ko ziyaare ji benn bis ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne ma ndax sooroor yi ci buntu kër gi yaa ngi janoog ñoom ma ne ko maa ngi janoog sooroor yi mu ne ma sëñ Ablaye Fall Ndar ci boppam moo ko wax moom sëñ Modou Ablaye ne ko maam Cheikh feeñu ko ne ko Ablaye Fall mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon mu ne ko damaa bëgg ngeen defaral ma jàkka ci sama buntu kër gi moo xam ay sàkket ngeen koy wërale muy jàkk moo xam da ngeen koy def ay dóor moo xam da ngeen koy def tàppaati zeng te su ngeen ko defaree ba noppi bu it ñëwatee muy korite wala tabaski bu waa kër sëñ Tuubaa defee seeni ñaar rakk ba pare ngeen barkeelu ci seen ñaar rakk yooyu royu leen ci barkeelu ci mu ne baayam sëñ Ablaye Fall Ndar tegal ko ca ne ko bis dina ma sa ñëw jàkka jooju ngeen ma fiy defal dinañ ko tabax mu ami sooroor te sooroor yooyu bés bu feeñee ñu yàlla wërsëgale ñu fekke ko nañ xam ne man Cheikh Ibra day liggéey bi ma liggéeyal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci Xaadimu Rasuulullaah yàlla nangu na ko te sama ñaari sooroor yooyu moo doon seede bi loolu sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax yàggul dara ma bëgg leen koy jotale nag pour nga gën a fonkaat yoon wi gën a fonkaat jàkka ji gën a fonkaat seen àddiya di leen baal wàq nag yéen ñëpp di leen baal wàq di leen xamal ne lépp loo xam ne jub na ci wax ji ndimbalal sunu borom la lépp lu ci matalit maa ngi koy jéggulu di ko tuubal sëñ bi di leen ko tuubal yéen ñëpp te xam ne matadik doomu aadama la rek di ñaan nag yàlla gën la fee yàggal gën a wéral say cër bàyyi la sunu kanam lu kowe sunu njort ba li ñuy fas yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Ndaw ñu man ko te jëf ci loo xam ne lii dina koy sunu njort te yàlla na taseeg ngërëmal maam Cheikh Ndaw taseeg sa ngërëmal maam Cheikh Fall ak yaakaari jaam yi maam Cheikh Amadou Bamba ak Xaadim Rasulullah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi toog di wax ci turam cant koo xam ne sant na ko gannaaw boo xamante ne bii kenn ku ci nekk ci ñun fa nga toog fekk na la fa ak nuyoo boo xam ne nee na bu mu tibbee ci xolam la ngir lan rafet lu jëf ju rafet yi ngeen jëf nee na kenn ku ci nekk ci yéen mi ngi leen di nuyu te di la jox sa wàccuwaay di wax ne bés bi rafet gu mu rafet te lépp ànd ak ndigal nee na bés yëpp day daan na rafet waaye nee na ren moo ci raw
ndax nee na li ko waral moo di bennoo gi nga xam ne sët yi bennoo nañ ko topp ci seen ginnaaw wayjur ñoom it ñu bootu ci ginnaawam lépp luñ ci def muy ndigal tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ndaw ak soxna Fat Ndaw ak seeni rak nee na loolu moo sedd xolam ndax nee na lépp lu ñuy taare la bés nee na bés bi taare na ko loolu nag nee na moom tawféexam la ndax way juróom woowee ngeen di fàttaliku xam ngeen ne bokkoon na ci lim gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy lu bennle jullit ñi lu bennle taalibe yi rawatina nag ak njabootam kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu di ñaan jëf ji ngeen jëf yàlla na bokk ci jëf yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko Cheikh Ibra gërëm nee na nag mi ngi yëkkatiit ak cant ak nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Gaye mi nga xam ne ci turandoo yi la te mu wax fi kàddu yu rafet yi mu fi wax ak cërale gi ngeen ko cërale nee na loolu sedd na xolom ndax itam nee na seenu ànd ñoom moom ba ci way juram ak àndu sëriñ bi ci dundam nee na dañ ko rafetal te matal ko te loolu itam nee na moom la ñuy doxe ba ci jëmmam ji nee na loolu nag lu mu gis la muy wax ne itam képp koo xamante ni bii teew nga fi te yàlla jëmmi wàlliwu yàlla wu màgg wu taxoon dafay teew muy Serigne Cheikh Ndaw nee na lépp loo ci def ci sa doole walla ci sa alal nee na mi ngi ñaan sunu boroom ci dooley Cheikh Ibra ak dooley jëmm ju baax jooju ngeen koy defal yàlla fay leen ci te fulal leen ko muy wax ne itam ñu gaaral leen rek ki ngeen koy defal ndax nit xam ki muy defal dana tax mu gën a sawar ci li muy def liñ ci xam nag moo di jëmm la joo xam ne ju yàlla baaxal la jëmm la joo xam ne ju làq ngërëmul Cheikh Ibra la ju làq ngërëmul Serigne Touba jëmm la joo xam ne li arab di wax alxusuusiyaat te moo di ak jagle jëmm la gu sunu borom joxoon ak jagle jagle ga nag moo di yàlla ci boppam xam nga day wàcce ay jëmm yoo xam ne moom sunu borom ci boppam mooy duggaat ci seen biir jox leen ak jagleem ñooñee nag ñooy ñi ñuy wax wàlliyu yàlla yi te ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne sunu boroom dootu leen toppati ci dara jaam buy làq ngërëm lay doon te kii ngeen koy defal daf cee bokk ci saalihiina yi nga xam ni alxuraan melal na leen Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoqa am na ñum fa tudd alxuraan mi ngi wax ne innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin mu ne aaxisiina ma aataahum lu mu ca teg innahum kaanu xabla saalika muhsinin kaanu xalilun min al-layli ma yasjaun ñooñu mooy ñi nga xam ni làq nañ ngërëmul yàlla ba ci kaw suuf sañ-sañu sunu boroom rek la ñuy doxe te loolu ku ne xam ne ne jëmm ji ñuy màggal ku ne xam ne ne sañ-sañu sunu boroom la doon doxe ñooñu itam ñooy ñi Sëriñ Tuubaa di wax ci xoqa kaanu xalilun wala boog mu ne kaanu isal layli arxa sitra sa xalakin mu ne xaamoo li ahli du jànnaati xaamu sira andi ahli du jànnaati nee na ñooñu day mooy ñi nga xam ne baamu jaayoon nañ fudulan caaxaan ya li sécurité jënde ko tudd yàlla ñooñu ñooy ñi nga xam ne su nit ñi demee ba tëdd ña ngay déeyaale ak seeni borom ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñoo wàll si ci làmbi Cheikh Ibra te mat sëkk nag borom jamono ñooñee sëñ Cheikh Ndaw da cee bokk dinaay faral di wax ne bari na moos ñu topp Sëriñ Tuubaa mu jël leen boole leen ak Cheikh Ibra te loolu borom xam-xam yi maase nañ d'accord ci ne
suñ ko doon xool ci njabootu Cheikh Ibra bari na ci ñoo xam ne buñ daje wutoon ak Serigne Touba jamono danañ ber seen tarixa bopp ndax mboolem ku fiy woote jëm àggoo leen ci wax kon nag nangu kilifteef ak nangu ndigal moo tax ñu bootu ci ginnaaw Cheikh Ibra topp ci ginnaaw Serigne Touba ñooñu nag jëmm ji nga xam ne moom la ñuy màggalal da cee bokk. amin amin ñaan na xéwal ñaan na naataange. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ci bis bu tedd bi bis bu màgg bi ñu jagleel nitu yàlla dëgg di kilifa dëgg di ku am cër ci yoonu murit di Baye Cheikh Ndaw di ko ziar bi tàmbalee ko ci ki toog jotaayam jamono ji di Baye Amdi Ndaw di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu la ñuy ñaanalee njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp ba ñu tàmbalee dégg Baye Cheikh Ndaw ak léegi nag moom daanaka yàggul. dinaa ci nettali benn li tubaab di wax anecdote benn bu yéeme boo xamante ni am na ci soxna suñuy wax soxna maam Awa Sow moom ba mu seetaanee télé bi daf kaa jaral mu wootee Lamp Fall jéem a fexe ba am numéro Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mii maanaam keroog ba Mamour njëkkee teew këram soxna si dafa jooy ba tàggoog sogom ndax nee na foogoon na ni moom Baye Cheikh Ndaw bàyyi fu leer ci kaw suuf waxu balaa di fi am ay sët ndax nee na moom bu fekkente ni mu ngi dund ba léegi ca soxna soosi moo ñu wax ci làmmañam ni bu fekkee mu ngi dund ba léegi sunu borom dogal na ni Baye Cheikh Ndaw moo tax muy dund ba léegi ndax dafa am feebaru cardiaque feebaru xol feebar boo xamante ni yóbbu na lenn ci ay magam waaye ba mu doonee tout tànk di dox ci mbeddi njaareem yi ànd ak waajuram boolek ak Baye Cheikh Ndaw mu ñaanal ko ni mu ko ñaanalee ni ñu ko soxna ci nettalee daf ni ko kat ah man de sunu borom daf maa nattu nii képp ku ma am day dem ndax dañuy am feebaru xol kii nag wax dëgg yàlla moom it judd na am feebar boobu xam naa ni awma ci moom yaakaar te docteur yi sax nee nañ fi mu ne nii ay weeru ko fi dese dafa war a faatu ñëpp xam nañu feebaru cardiaque nee na Baye Cheikh Ndaw ñu ngi jégalu ci kàddu gu daf ni ko dinaa fenloo tubaab bi maanaam docteur bi ndax kii dina dund ba nga gis sëtam ba moom mu gis sëtam soxna si moo ñu ko doon nettali di wax ni moom fi mu ne nii lu mu dundati bénéfice la ndax li ko Baye Cheikh Ndaw wax gis na ko ndax gis na premier sëtam fi mu ne nii sax même doom yi dañ koy wax naan ko da ngay dem États-Unis ngir faju ji mun la man dootuma faju ndax li ma góor googee waxee nee na si lay doxaat moo ko waay juram ñu dajanteeg sëñ Assane Salaam fii si njaareem sëñ Assane Salaam daal di koy waxaat lu mel noonu pour mu ñaanal ko sëñ Assane Salaam ni ko tàllalal sa loxo ma ñaanal la mu tàllal mu ni ko xanaa Baye Cheikh Ndaw dalaa ñaanal mu ni ko waaw moom lañ dajal sànq mu ni ko kon lu ma lay ñaanale ti doyee kon loolu yëpp lu ñu si jubloo wax mooy Baye Cheikh Ndaw di nitu yërmande nitu baatin boo xamante ni loolu duñ si dugg bàyyi Adama Sarr xam na kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni li mu yoroon lépp it mu ngi fi bàyyi na ko si njaboot gi ndax dafa am kilifa bu baax gu ma doon waxtaanal yaakaar naa ne matagul une semaine ñuy waxtaan ba si biir waxtaan wi ma ni ko ndax wàlliyu buy dem maanaam li mu yor da koy yóbbaale mu ni ma li mu yor lépp loo xamante ni xettali jàmm ñi si àdduna moo ko taxoon a jóg da ko fi bàyyi da koy bàyyil ñu mu ko war a bàyyil li nga xamee ni moom lay xettalee waa barzaq ak ñenn ëllëg yomal xiyaam lay yóbbaale te leneen da ko fi bàyyi kon bir nañu mbiri Baye Cheikh Ndaw mu ngi fii si biir kër gi di leen jéggalu kàddu yi ni leen ko wax te lay wax si mbooloo moom moo ko waral bëggoon nañu wax lu gën a yaatu di dalal bu baax a baax nag Baye Adama Sarr bu dee may ngeen nu ko sànq am na lu ma ko dee si biir salle ba nee naa ko nag am na si lool si waxu Baye Cheikh Ndaw du dem si télévision waaye mën naa dem si tànt yaakaar naa ni kon nu ànd seeg moom teewlu ko ngir fas yéene see jariñu lépp lu ñu war a mën a wax si Baye Cheikh Ndaw xam naa ne mu mën kaa génne ndax nag
Baye Cheikh Ndaw moom kéemtaanu Serigne Touba la. di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar xalifa général di murit yàlla yàggal ko fi ak njabootam gépp sëti borom Touba yëpp sëti Cheikh Rafal yëpp Sénégal gi yëpp di ñaanal sëriñ am ni ndaw mii ci biir tey xalifa Baye Cheikh Ndaw ak mboolem ku Baye Cheikh Ndaw jur tam ne ci kaw suuf mbaam ne barsax yàlla boole nu jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira te wëreel ñi fi des te guddal seeni fan di ñaanal waa kër Cheikh képp nag ndax atte tooñ lañ ko tudde woon atte tooñ mooy ku jéggi raay bi dem péncum njaareem fa ñuy woore par force nga wor ku jéggi jumaa ji jéggi raay bi ñëw kër Cheikh par force nga añ boo wooree ñu ne atte tooñ di ñaanal sëñ Modou Abdoulaye Fall sëñ Amdi Xadi ñooñu nga xam ni seen waajur yi ak Baye Cheikh Ndaw ñoo dëkkan sësoo te mosu ñoo dugg lu Baye Cheikh Ndaw yëgul jamono ji nu toll nag liggéey borom Tuubaa ak Cheikh Rafal ak mag ñi suñu bëggee Sénégal dox ci lañ yaw mag ñi gune yi fi des tey doomi mag wala ndaw ñi fi ne te bëgg a dox wala ñu am ngërëmul yàlla wala ñu yegg rëkk ci suñu borom wala ñu am njëggalam yàlla wala ñu am tonaw gudd fan te yàgg fi dañu dox ci jikkoy mag ñi ci jikkoy mag ñi ndax docteur l'islam yi fi nekkoon daa bari ñu fi nekkatul ci say waaye te na fi ci baatin ku mel ni Baye Cheikh Ndaw waaye bàyyi na fi ak njabootam li ko tàmbalee ci suñu am di ba ci caat mi wala sët bi jëkk ba ci bi mujj koo ci dajeel loolu làmb ci Baye Cheikh Ndaw ma nga ca kooka ma nga ca waaw ndax suñ mbàkki mat na dana li ci kaas bu su dee dëkk li ci kafteer bu doy nax ci lañ ko xeelee ku sant Ndaw koo jox loxo comme doon Baye Cheikh Ndaw kafteer la yow kaas nga wala suñ Babacar Ndaw bokk na ci taalib yi jëkk ci Cheikh Rafal tuddoon sa po Ndaw Cheikh Rafal suñ toile soppi ko Babacar Ndaw mu am Baye Cheikh Ndaw mu gane àddina mu am natt bu nit ñi defe ne du gis ku dul gis ñu di la dooñ nga xam mbubb yu mel ni ñi lay dooñ mbubb yi ñu sol ni mel ñaata legate ndox lañu tax indi li mum ña la doon dooñ seen kaware bopp ak seen yi na mu la gëppal toll mu lim ko xam weer mu ganee àddina ak bis bi xam bis bi muy faatu te amagulu tur am taalib bu ko jox tukkal gëléem ak juróomi dërëm kooku ko waajal ne gone nga mbaa doo gis wax nga loo xamul liir mënut loolu liiru kese mënut loolu te moom na ne biñ koy doon xàmmee na loolu maam Cheikh Rafal tudde ko boppam daan ni sama sañ-sañ ak saa xaas ak sama baatin ak saa wilaaya Cheikh Ndaw mi la ma ci sa borom fayee daa di wax maam Cheikh Baye Cheikh Ndaw daa di wax ni li ma jëfal Cheikh Rafal jëfal ko ci murid yi jëfal ko ci lislaam jëf ko ci diine ba bindee fi doomu aadama yi Cheikh Rafal ak Sëñ Tuubaa bu yu ma yemalee ci garaatu waliyu képp su may gën bàyyi ko kon duma mu romb waliyu waaw daal ni su ma jéegoo saa benn jéego dem ci yàlla waliyu bu xëyee ci lay xëy ba tàkkusaan jot te du mën a jéegal jéego bi kon kooku du wal kon ëpp na waliyu li mu fi defit waliyu mënu ko waaw
ñi fi tuddoo wàllu yëpp salaatu ala nabi bismillahi rahman alxuraan yeneen xeet yi tur yàlla yi ci la ñuy dox loo leen diisoo ko guddi wala bëccëg wala ñaan ca Baye Cheikh boo ne salaamaaleykum mu ne maaleykum salaam nga ne nangam mu ne nangam loolu faju na loolu faju loolu du lees xam loolu du alluwa loolu du kaamil deret ji lañu mooñaale ak baatu kun fa yakun lu mu jublu yàlla sottal loola Baye Cheikh Ndaw ko sañ-sañ beeg baatin bi xaar ji ak wilaaya geeg baatin bi ak jubóo geeg borom bi mënu su ko takk loolu Baye Assane Ndaw wax ci moo sëñ Assane bi ñu lim waa Badar yi da ko wax ak man ma ne ko ca nga bokk mu damay nangam dafa lim juróom-ñaar ni diw cala diw cala diw cala diw cala ni teg baag mu bëgg finiti wax feneen ma ne ko ak yow ku la wax ne ci laa bokk ma ne ko xam ñooñ ci nga juróom-ñaar ñoo xëy Badar ngeen ànd ngeen xeex kii di sapeur pompier kii docteur kii di buxaama kenn ku ne di faj muy juróom-ñaar nga toog di seetaan loo doon def yow waaw yow kat li gune yaa toppe nga ma mboora yaa ngi may toppe mboora waaw te booba ñi mu lim lépp laa xam ndax Sërif Assane moom mu doon wax dane Badar ba mu fa ñëwee moo màndal waa gaa yi Badar ya pënd baa ko dugg bët yi di wànneen saa yi waxtu yu jotee suñu Sërif wànneen daal di wax ne man nag doje ci Badar ya doon wallu moom mu lay kee di rey bu ñee xaaj bi téen yéefar daa war a téen ma jaawal ak ñoom téen pënd baa ma sakk ma judduwaale bët yu naqari waaye su ma xoolee gis ca tënt saree su ma téenee xool arasa kursi yu xam naa lawal ma fos ñaata koñ la ak nu mu toll xalima gi ni mu toll ak daaje xam naa ko jaan jiwër arasa xam naa ñaata mètre man ko mu ne da nga koo bëgg a weddi man ko damaa ñimee weddi say waxa waaye daa koo bëgg a xam mu ne ma jaan ji juróom-ñaari téeméeri kilomètre la ak juróom-ñaari téeméeri juróom-ñaari fukk ak juróom-ñaar loolu la guddee moo wër aras ma ne waaw am na mbott moo xay Marxoom la tudd ma ne waaw am na géej goo xay maj boobu la tudd ma ne waaw mu ne am na jaan joo xay lam la moo la tudd ma ne waaw ñe ba benn bis jaan jooju wax ni adduna bépp ba yàlla sosé adduna ba nii mu toll maa fi gën a gudd gën fee rëy aras ne ko man mi nga wër ba noppi nag sa bopp ak sa genn laalewut nag fooy def sa rëy juróom-ñaari kano yi ak balaa yi ki leen ne fatak fayaalu wa kam kayaalu wa suñu jaayalu ne noonu nag nga xëy kenn koo ci wat asamaan si suuf si boo ci ñuuxi suñu kawar ga du ci xaj day mel ne 4 mètres boo dugal ci 4 wi ngeen di wax ak rëy daaje ni moroom laa doon bu leen wax dara ba ma yàlla tàmbalee bind ba léegi ci man lay bind lu yàlla bind ci lam bind monsieur suma ngacc kenn musuma dëngal ngacc ma déyu ma xalima gi ne bu kenn wax lu fi sotti maa ko bind ci saa dox ba tuut gi maa gàddu lépp te maa gën a tuut dokk ci gaa yi bul wax Baye Cheikh ay wax loolu moo foofu te àll ji di man mii nga xay li ñu bind ci man lañ la bind genn wet gi képp ci lañ jàng mi ma foos makk noonu kenn laalagu ko te góor ñu yegg ci xam loola bariwul ngeen di wax yéen moo tax bi sëñ Fall waxee jenn waay mu ne ko xam naa lii sëñ Fall ne ko noo ko xamee mu ne ko lool ma foos gis naa ko bind nañ ca nangam ak nangam sëñ Fall ne ko wëlbati wet ga ca des àll du doon genn wet ma foos laa makk noonu mu ko joti woo foofu mu kon toogee ni sëñ Fall wax kooku loolu yàlla bëggul ku ne mën a bëggul ku rëy bëggul ku nay bëggul ku iñaan bëggul kuy yàq ak bokk bëggul kuy tasu diggante bëggul kuy tas yaakaar bëggul kuy fumiste bëggul kuy rambaaj bëggul kuy yàq ak bokk li mu santaane ànd ak tàggoo li mu ci bëgg tàggoo la ci gën a bañ. salaamaaleykum wa rahmatullah. amiin yaa amiin yaa amiin